Faye yaay mami Laysa ndike njaay kana sek Marème Diop galandu ko mbay may jaaj demba tabara jaaj demba maa fat ma yaatu jaaj ganjul am na loobu indépendance sukura caca yu mamandoy xaritu mamito Abdou Mbaye jeringo ne mala be samba kuli mi gis ngi ndaar jeringo ne bay sukay na faal demba tax ñu naan tey sukay na faal su ma neexee ma woy la ci sa baay Serigne Abdourahmane Fall ci laal Lamine Faye mi moo di jarbaatu président Sénégal c'est possible parce que ñoom biñ leen sargalee rek dafa mel ni sargal nañu parce que yàlla moo ñu boole ñu Adja Ndeye Birama Tew Diouf présidente Assemblée nationale ànd ak Adja Rokhaya Daba Ndaw international nekk ci France Ndeye Birama nekk fii Sénégal di liggéey ak ñoom mu njëkk a teg fii coopérative ba joxe si ba mu jeex Thiès ba jaar ci yeneen si tey moo ñu may doole may ñu fi tey ba ñu teg si ñun bay am ay léeg-léeg te ñu ngi sant ñëpp. di gën a ñëw di la gërëm encore di wax ne li nga teg nii yàlla ci borom gën a teg loxo mu gën a yokk ba fa nga bëgg mu egg fi rek yokk fa jigéen mu egg fi ñi kontaan ci ñëpp di kontaan est-ce que ma ànd ñi ñu yàq ñu bi jërëjëf kontaan nañu